bu góor bii ñuy woowee Latzo dafa joué benn rôle fii si Sénégal maanaam naxante yi ngeen dëkk bii di Sénégal maanaam naxante moo fi am naxante. bëri na artistes yoo xam dañuy am xaalis dañuy xool maak yow war nañoo mun liggéey ñoom ñoo lay jox xaalis yow ñoom ñoo lay jox xaalis bu bëri nee la bu ma yéegee sur scène ñëwal nga baatare ma ko billaahi loolu la ñuy tracé te loolu dañ koy programmé. léegi nag diw boobu day ñëw baatare xaalis yow mi nekk ci suuf ne waaw kii fan la jëlee xaalis bi kii am na xaalis nga dof jàpp ni kii mooy borom alal déedéet yorul dara xaalis boobu dañ ko koy jox. jëmm ji yorul dara King Saliou bii ngeen di dégg yorul dara gis nga town bi fii képp kuy kii kartu xaalis nga am ci ay millions yaboo nga profité wu ci profité wul moo gaa defal fii lu la saf xàppi laalal sax ci cagay ngay jégal ma ci kàddu yi. profité wul ci vie bi mais boo deewee da ngay dugg jahannama amul lenn lu la dul dee ba du dugg jahannama xaalisu carte képp ku ko lekk maanaam xaalis bu araam képp ku ko lekk nga lekk ko ba sa yaram sax ci xam naa dofi ñooy ñëw naan arrêté de juger à aljana ji yàlla wax na ba pare xaalisu carte képp ku ko lekk képp ku lekk xaalis bu araam billahi lazi boo deewee jahannama nga jëm yow aljana danga koy dégg rek gars yi Sénégal fii man comprendre tuma quoi au fait Sénégal dañuy naan ñun ay jullit lañ mais maanaam yàlla ci jëm boppam lañ xamul li ngeen gisul yàlla la xamul te moonte yàlla mu ngi la jege nekk ak yow saa su ne mais yow mi jaam doo xalaat moo tax suñu borom du juum day wax maa ngi wax ak borom xel mais Sénégal fii ñu fi ñàkk xel bëri na Sénégal ay dof kase la ki ngeen jëmm ji di King Saliou yorul dara ci yéen lay amee xaalis ci yéen ñii yéen lay amee xaalis. xaalisu carte ku ñu fexe ba nga lekk ko. boo waxatee yaa rabbi du noonu. King Saliou bii ngeen di dégg yoon bii nii bu ko tegu wala mu tuub billaahi bu dee jahannama lay jëm fii yaboo mu profité wu fii yaboo mu dem boîte profité wu ci vie bii nii fii mooy aljanam fii nii mais bu dee yàlla sunu borom da koy duma. parce que aljana képp ku lekk xaalisu araam doo ko dugg képp kuy carte xaalis boo deewee doo dugg aljana sa yaram aljana dafa sell aljana dafa set aljana voilà kon nit kuy lekk koo xam ne sa yaram lu araam rek a fa doon dugg maanaam sa biir lu araam rek nga doon lekk wala xaalis bu araam rek nga doon lekk boo deewee doo dugg aljana te kii nii di King Saliou képp ku ko défendre yow tegg nga li yàlla wax yow gëmatoo yàlla wala yow xamatoo yàlla King Saliou bii bu nekkee da ngeen ko bëgg wax leen ko dëgg moom sax wax na leen ko nee na moom lu muy def baaxul kon yéen lan moo tax ngeen war ko mun défendre c'est parce que mi ngi défendre nit wala mi ngi jël xaalis di ko may ay nit ngeen jàpp ni xaalis boobu baax na yàlla sunu borom dafa ne dina am ñoo xam ne ñi ngi fii ci àdduna ñu ngi jaamu yàlla ñi ngi def lépp mais ëllëg lépp luñ liggéeyoon zéro lay doon zéro maanaam poussière lay doon maanaam King Saliou li muy jël xaalis carte bi di ko may ay nit du ci am fayum yàlla de parce que xaalis bi baaxul xaalis boobu bu nekkee mi ngi jàpp yàlla mu ngi ko ci bindal tiyaaba moom sax xanaa bu nekkee nit la yàlla bindeelu ko ci benn tiyaaba parce que xaalis bi moo baaxul nit ak loo ñaax bu mu la gars yi naar bi baaxul. yi ngeen di gis carte xaalis yi xale di def bëgguma tudd tur xam ngeen ñi koy def chaque fois dañ may inciter à ce que man ma bokk di prôner message bi ni mel di wax kaay leen bu ngeen joxee code bi di ngeen am lii ak là. Ils m'ont payé des millions, je vous dis, barke Al-Khouranul Karim, parce que je suis suivi sur les réseaux, mais j'ai jamais accepté. Je le dis pas parce que damay lancer ñeneen ñi étincelle wala quelque chose comme ça, mais c'est juste pour leur dire que yow mi nga xamante ni yor nga benn image, ne serait-ce que benn 10 000 personnes di la seetaan, moindre geste boo def am na ñoo xamante ni dañ la ciy topp, surtout ngay wax nit ñi di leen inciter ci loo xamante ni leer nañ la baaxul.